manu ko am ni ma neñu fanwer yat ngay dund ko waye awma ci ben xalat manuma xana taxaway bok waye fanwer yat ngay dund muni wala ah xana taxaway bok ko bu ko waxe legi yagna tabarakallah motax dundu xeb mukk taxaway taw la ko ñaapal fanwer yat mag di la taxaw ba nga diko netti gannaawum janna sant yalla non dag la deme te moko daan wax ma diko deg bu ko defre bok yaangi fi ah mu melna ni fete wo nguur gi ci dekk bi ngeen di disok ñom te di len ormal ngeen di disok ñom te di len ormal lu len jaaxal bu len ko fajal sen bop en waxtaan ak ñom ba nopi da nek na ci tugal ben prefet nek fi ci tiawal yonne ndaw bu tugal dima wax ay xew xew yu fi xew te yalla bëgg ci xam sama xalaata tax ñoo ndax dëkk bi dafa naqadi lool da def ci am ay borom katan yi nangu kri jamburi ci borom katan yi nangu sufi jamburi ay borom katan yi nangu tolu jamburi te loolu jaaxal ko xamul nu ci wara def ba ndaw la ñëwé wax mako Mustafa Cissé bu pir la ko yoni mu ñu wax mako man ko xana buma ñëwé Dakar ak jamm nu gisé waxtan ci pour wax la ni dëkk bi neexul ko pu sa morom doole rek duma wallahi ndeesan te daawul nekké nonu nak deug deug kula jaay kërëm sañ nga ko jënd waye kula jaayul bayiko kërëm mo gëna baax kula jaay tolam sañ nga ko jënd waye kula jaayul tolam bayiko tolam kogu mo gën tol bu jar fukki junni nga jënd fukki junni waye bu ko jënd junni koko akal lo yeb dafa mata baye xel waye lu len ci jaaxal bu len ko fajal sen bop dem len ci kilifa yi ñu fajal len ko mo gëna baax ndax kilifa yu baax ngi ci kilifa yu am yermane yu xam yoon ngeen baye len xel yi fi nekk di len ar ngeen di len ñaanal katan tabarakallah tabarakallah ndax itam ar bi ci bir diine ji la bok tabarakallah tabarakallah serigne babakar mo nu ko jangalon ci bu muy dundu nu gis ko xam nu mu ko daan defé xam itam luy nekk militaire ndax bu noomé ñaar fukki at la nu wo soldat te bu dul won farata du nu wo tabarakallah yoy yeb da fay xamal nit waru garam motax rek lañu len wax demb السلام ضد العزة ليس بسلام الأحرار والله السلام ضد العزة ليس بسلام الأحرار والسلام ضد الاحترام بالواجب ليس بسلام المسلمين والله لا لك ما يلجني تبارك الله نودي لين نيانل di sakku ci yeen ñaan yi diko tek ci loxu goor gi diko jotali boromam mu diko jox meññent ya mu dinu ko jox ci waxtu wo mu baxé yalla nuko yalla defal tabarakallah du nu ci doyal ba nuy ndaw lan ko tambali ah deg ngeen sédé yi te ñi ko wax ñew tabarakallah kenn mbakanam taxul muy wax nuy ay ndaw gor gi di wax ni na ngay waxtaan ak nit ñi boko deful aduna tukki ñoom fi mam bu neexa neex ñu diko wax Abdurrahman Sow Jagi wana fatte li ko ngeen ko ci ñewé mu ñu mar sam waxal mam samba la ma daan wax sana sukkandiko wajile yow ki papam tuddewuko mam samba sayyid cheikh ahmed tijani la ko tudde mu ne ko waaw na tudd wàllam waaye na bàyyi ma tudd sans wàll
muniko da nga xamone mom sambu muniko mako xam setam yeb moko ci gene niru motax mo tudde goko wallahi ndeysan mom sambu abdullahi mu jur alhaji abdul hamid kat wa defe minimum wallahi ndeysan wallahi ndeysan wallahi wallahi ta mbiram lu yemi won la serigne cheikhou dan na wax ni di len ci def ndank waaw len ci def ndank ndax xamulen lu yalla denc ci mom wallahi dan na ko di wax waye ma ngi fateliko muy wax baye sambu oumar sambu lay wax ngi jëm ci jamono bu nga xamni da ngeen baye mam sambu muy wax waye bu keneen wax wallahi ndeysan wallahi ndeysan mam le ci nun wallahi ndeysan di ne yaay ci sona sukan waye rek nit ñi amna lu luñu xamul ci mom ndeysan mu di mako wax bu nu wété rek sona sukan ni go waaw yow di nga sagge ñep ba ci seigne babakar sax da ngay sagge ci kanam lutax do sagge ci kanam mu cheikh mu ni ko mam samba duma sagge ci kanam wallahi ndeysan am sambo mom duma sagge ci kanam wallahi ndeysan dañ dan waxtan rek bonu bette ñun ñaar da ngay waru waaw hikam yu muy wax da koy ëpp ndeysan waye bu nit ñëwé rek mu tambali sagge wallahi yalla xam nako wallahi neena gouverneur général Brevier né dafa invité ancien combattant yi néna ma fexé baraxta néna ma fexé baraxta néna muy nuyu nit ñi waak ci ci man bëgg rocc loxo mu téy loxo néna ba yek ni mi ngi loxo mu ni ma kilifa amul yalla rekam woni ma keru gi yekna ci mom lox go xamni bu don kilifa du lox waye tey gema tey loxom ta xamuma xata mu lox nene ni ma ki et vous xana lolu moy gouverneur général mo fi yalla ju ndaw ko atene tey loxom jar na ñu laaj ko moy kan muni ma ma dal di fent rek lu kenn xamul na mu tudd ni ko ici sow Lamine Abdourahmane Ben Mamadou magistrat prophète représentant de Dieu woni ma waye yef yi dal di dik maniko ancien vidanceur ancien maître maçon ancien préposé des douanes en Côte d'Ivoire écrivain public désigné pour venir mettre le monde en règle sans bruit ni trouble néna mu gëna lord néna damay dëdd rek mu jëlu ji Seigne Babacar Si yow du ko am le nit ku fi ñëw xaw na ma rey sax ni ko est ce que mu xam na mu ni yàlla ko yónni mu ni ma sa papa mooy yaru wallaay ndeysaan bés bu ne daf koy wax ni ma sa papa mooy yaru neena naka la ko ko wax rek mu di dënn xam ni mana ne mu ni ko xam naa ko sama mbokku mbopp la waaye yaram bi dama xaw a tàng mu ni ma te mënoon na ko wax ni ko rek dama dof waaye mu ni ko yaram bi dafa xaw tàng ma ni ko ku dof du ko wax wallaay ndeysaan bur wax la ne rek fii lu ne am na fi lu ne am na fi foo bëgg a jëlee xikma rek foo bëgg a jëlee xikma mën nga ko fa jëlee
taluon ne jamono tabarkalla fo bëgg jëlé hikma rek man nga ko fa jëlé kon nak yalla yag ah nuy tam nuy def lélé nu ñëw rek waaw lélé nu ñëw bo xew xew bu reey amé it nu ñëw bo xew xew bu reey amul it nu ñëw waad dina gëna lèr tabarkalla tabarkalla kenn ku ne ci yeen na jang fatiha bu sel na jang falah ak nas jang ñett salatul fatiha ñu ñaanalante yalla waaw mana dafa am ñu doon bindulu ay ijazat ni dal dañu bëgg mu joggé directement ci man jaar ci yeen ñew ci seen loxo yépp nak défaron nañ ko ba nopi bu ñuy joggé rek ñu ngi ci seen loxo jang na ko tabarkalla liggéeyen wi amna solo ñu ngi ci Serigne Moustapha indi na ko demba dal ci demba ñu jang ko doylo ko kenn ku ci ne sa ijaza ñu jox lo ko da nga japp ko ta xamni ah moy sa médaille fa tabarkalla moy sa médaille ko bañ ko xeb nak moy sa médaille la xale lu tugulor ba waxon taw far médaille indil mako maniko foko jele monima fole ci wetu aw ñi tek mbalit yi la ko fek maniko borom daf ci tay maniko du for borom daf ci tay waye amna médaille yo xamni borom du ci tay ha amna médaille yo xamni borom du ci tay ngeen diko garder diko japp te itam rek deg na ci Serigne Babacar muni xam selu talibé ye taxone mawdo nanguul jël dal duggal ci bir dal na xam selu talibé ye rek jël sa dal duggal talong jël benn bi duggal ci bir benn bi neena boba da fay bayyi tilim ji ci bir bi nga ko duggal te boko dindé comme sa tank dafa sel du jaadu nga salat ko do mo taxone muy wax ni di len deppele ñaari talon yi mo xew ci mag ñi ba legi Serigne Babacar def nako bes kéro bo Cheikh Tayib di ñew mu di ko téru ta xamni téru wul Cheikh Tayib Seyd Cheikh Ahmed Tidiane lay téru mu summi dalam bu jekk ci talib mom Serigne Babacar jël ñaari talon yi depp ko nit ñi bëgg mu jox leen dal yi mo bañ bokk ko ci pokotanam wallahi ndaysan wata yef yi dis na gën wallahi ndaysan da xamna ni cheikh doon ñew waaw xamna ni cheikh doon ñew waye jël sa dal duggal ci bir wallahi waaw waaw wallahi waaw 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 wallahi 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 waaw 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 kay waaw kay wallahi
waaw waaw wa ta yagna ci kaw nak ta yagna de wallahi wallahi ndax waaw sama papa ci jam ko tombar waaw dafa nekkon ben ak cheikhul khalifa wallahi nek kharitam jige ko lol wallahi nek kharitam nek serigne wallahi seigne babakar nek be camono waaw mak dikkel ko waaw mu seigne dio señal ko munela seigne cheikh denk na señal ko wallahi ndeysan xari gi defa sama digeenté señal ko yekkat na ko jox la ko yow seigne cheikh wallahi ndeysan seigne alpha waral teru yalla ak yow wallahi fo nek mu fekk la fo wallahi fu mu nek nga fekk ko wallahi dañu ñu dudd ci biir law wallahi muy adina di dem wallahi bayat wallahi momit magal wallahi mu jappa sama loxo waaw and ak mom waaw ba dakar ci yow wallahi ndeysan munila waaw la sa bay telewul waaw di katan waaw ci xarit bi waaw mu woma wola waaw ni waaw denk na la cheikh ni wallahi ndeysan manit tele ñew na ci man wallahi ndeysan raka jilala indil wallahi nga teyel mako wallahi ndeysan kon lolu waaw be legui ma nga ciul wallahi ndeysan nga yekiti ben 5000 bula waaw 1969 waaw nga dem demal jindi jaro waaw ma dem jindi jaro jaro bangi ni wallahi ndeysan lolu nak waaw da ci mu son waaw ma nga ci lolu wallahi ndeysan morona yeb wala di sa talibé xarit wallahi di sa talibé wallahi yeb ñu ngi sagana wallahi ndeysan ñu ngi ci biti wallahi ndeysan and ak mbolo mi wallahi gis la yombul wallahi waye bo len déggé waaw seen xol ci dañum ñep wa dëgg la ba nga gëjé morona waaw tégu xéeru xabru bi waaw ba légui waaw ñom ta kaat lay doon mar wallahi ku déglu ko wallahi déggal ni ko demb waaw dégg ñom ñep wallahi ndeysan ci ma ci seigne mustafa nak waaw ak seigne mohammed soumi waaw ak sama mag bi bax jiri fa malik waaw nga tax suñu kanam waaw tay nañu nu wallahi ndeysan dakko ñu fiyam tegal wallahi ndeysan loonu wax duñu ñu wax ñu jëfé ko dal na yag ñu téré ñu bayiko dal na yag man nak sa soldar la wallahi taxaw rek wallahi ndeysan ndax sama bay waaw moma yëkëti waaw tek sa loxo wallahi ndeysan fekko na ciotal gi ci man nak wallahi ndeysan ndax ma nek fa sa loxo waaw ki xamna lolu wallahi falay baye ko ñew ci yow wallahi ndeysan nga dama jox ndigal wallahi may dem ci goor wallahi ndeysan beleg wallahi ndeysan ko nakki wallahi ko kala fa wallahi ndeysan luma gis yama gëna wallahi ndeysan ko nek ñu ngi ñaan ci yalla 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 ko suñu kanam amin amin ya rab wallahi barke bu baaxa baax amin amin ya rab wallahi ndeysan yow la dund bi wallahi ndeysan senegal yeb wallahi sen tawat wallahi fajuna demb wallahi ndeysan ko demb wallahi wallahi ndeysan wallahi ndeysan xol yeb safarawuna wallahi ndeysan ñepp ragon ñepp febaron wallahi ndeysan ngir nam ma gis la bet wallahi nam ma deg sa kaddu wallahi nam ma sa jotaay wallahi ndeysan waye nak wallahi ki xama jale defenten wallahi yow mi xam suñu safara waaw nga genn waaw ngir ñu gis la waaw ngir xol yi safaraw jere jep waaw kay xam nañu sax taru lonu sa digeentek sa borom wallahi sa digeentek ndigeelal man wallahi ndeysan ndax sax sidi hadi malik waaw cheikhul khalifa waaw ku ñu yaafu kon yaafu wallahi ndeysan kon yow wax wallahi ndeysan dañuy wax naan fawon ñewon waaw nawon wallahi ndeysan way wax jojé waaw dama def ni ya ko mom de wallahi ndeysan wallahi ndeysan wax joju waaw ya ko mom wallahi ndeysan fam mom jé demone waaw fam mom ñe waxé won waaw fam mom ñe défé won waaw yow ya ko ñu doon def wallahi sa bay na tel na mani waaw papa ci xarifa waaw sa yo xamé ni xel mi lënd na da na la wo ci biir ne ni la nan la nga set li ko ni la mu la waxal ci kan kon lolé serigne fane ci lu bari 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 wallahi ndeysan ndax mom ci bopam andana ak mom ci digga wote ak sangor bu mu passé bu passé sangor yonni ci mom dox ko agence ma and ak mom ñu ñew mu ni ko ah serigne alpha sama mbokk nga serer nga bay serer te da nga ni serer moy sa mbokk
ma wote ak ci tidian nga and ak ci tidian bayima lolou mu demé seri alfa ne ko bu ngi delo won ci suba ma jappale ko ci bayila wallahi ndeysan mu ne ko lutax mu ne ko lama sekh ak mom ba di jëm ko jëm wallahi ndeysan baba kristi bayima fi ay bayi tax wallahi ndeysan barakallahu fi kenen ko mu wote ak mom di mu jappale bayiko mu ne kenen ko wote ak tudu si tedu mom ma jappale bayiko ke wallahi ndeysan ma lay wat la japp wallahi ndeysan wallahi ndeysan ci loolu la nek ñu njabot di wallahi ndeysan ci gannaaw wallahi ndeysan serigne alfa yow la xam wallahi ñu yow la do xam wallahi ndeysan man bo wallahi ndeysan wallahi ndeysan ya sama lepp sagal nga fu ne wallahi ndeysan fo nekewul fo nekul ci batina fa ne wallahi ndeysan du ties du dakar wallahi ndeysan du kaolam duma fu yegg ñu xolé ma serigne cheikh dia wallahi ndeysan kon nek nang ñaan yalla wallahi yalla na yalla yok sa fan amin amin ya rabbi alamin ñi ne doy nañu seigne mansour wallahi sama mag yu bax jilifa malik wallahi ndeysan wallahi ndeysan wallahi ndeysan wallahi ndeysan surtout ne ndigal li nga xamni dafa yoro ko wallahi ndeysan wallahi ndeysan ñi fajeru ñu wallahi ndeysan wallahi jere wallahi barakallahu fik ah limu wax yeb deug la serigne alfa dana xeye fi man rek waw waw serigne alfa dana xeye fi ci sama auto man rek bet ko ci kërëm suba tel ni ko ana ndekki la ni ma beuy fi am de man ko kon ray ko mo ray ko tabarakallah ñu wajji ndekki rek mu toñ tuku lor ma toñ ci reer top fan waxtan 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 aduna yu jaxaso yi bamul rek contane may sama xol feex ba dal dikoy taggu jeelat sama auto bobu man rek ma dan and waw bobu man rek ma dan and waye limako bet suba tel epna waye buma xé rek munima ndiki amu fi de maniko lu fi nek munima beye fi nek maniko rayal ayca tabarakallah mak mu bax la waw mak mu ndigalam bax la ngi fateliko bi may bëgg genn rew mi ta wax ko ko munima bun la te doxi sa soxla wax li samam li munu joxon du ñeeguñu ko batay sa bay li mu nu joxone du ñeeguñu ko batay kon nak buñu laté doxé sa soxla wallay ndax bo démé di nga lu indi lu gën lolu waaw yalla xam nako ciess lañ ko waxtané mak mom bu wax la rek ni yoy rek fi nek xol yoy rek fi nek dara lu ci nit mëna wax luddul né lèr la nekku ci waaw waaw leer la rek bu nu don tabarakallah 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 waaw wallahi ndeysan wallahi ndeysan waaw wallahi ndeysan waaw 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 tan ko dien ko waaw tan ko bisay ni bo xamni waaw tek temere at waaw wallahi dien waxtan waaw ne ci dir waxtan waaw ne am nga ci mu gis nga yo xaliss bu bari waaw ga de xaliss bi ni soxna o mu sila koy dox waaw ni gis lo ko waaw dañu ko xaliss bi yow la ko andil waaw jël ko waaw ndax sa toona ci kër gi waaw lolu mo lu ko yobante waaw ta lolu fi ni wa gis bi waaw mom yeb ko nak ko sédal wallahi ndeysan lolu itam sédal ci gis bi waaw wallahi wolé ni mom gis ni la bi gis na gis ibna netli na len ko soxnu mul xeyr ni sal mbubu bazin bu wex
ñoo fekk ma ci wetu barak bi ma ngi tudd amé téré di jang ma ngi jël espèce de parasol pour bañ jant bi tang ci man mo ag suuf wax ma ñaari baat yo xamni du lammiñu aduna waye lammiñu wa barzakh la waaw ni ma nga yobale ko yalla xamna ko xamna lu ñuy jang la waaw pour wax la ni rek ñom seen xel nga ci nun bu deppok lolu nga netti legi yalla xamna ko mi ngi sol bubu bazin bu rafet bu xtan tuduma ñaari baat ñemewuma ko tuddu nak waaw da def du lamiñu fi waaw ñom fa ñu nek la ata ñemewuma ko tuddu waaw yalla xamna ko te dañu tuddu nelaw ndax bobu duma seuss ni rek waye tudduma yalla xamna ko mu wax mako ma dal di jox rek bind ko bu wax la ni ñom fatte wuñu sen xele ngi ci ñun tabarakallah tabarakallah lool la yalla dogal bu ba defé rek ah le haj maftar jam dan wax ni neena ludul doy tuti doy na ci ha dan ko faral di wax bu defé rek ñu joxante ti rendez-vous mo xam ci lañu dajé wala Dakaru bu mu ci doon rek baxna waye fi dotu ñu fi gëj waaw wa defé ñu joxé ijazati ci gattal ni yalla na itam lu am solo la waaw farata pir la yalla xam na ko ku nek ak sa alal ken jang fatiha bu sel wala xej nasi bu sel ñetti salatul fatih yu sel ni dugal ci njabot dugal ci rew mi dugal ci sunu bokk dugal ci kilifa yi wax na dëgg tabarkallah tabarkallah lu baax na di tabarkallah